waaw asalaamaaleykum mbokki Sénégal dinaay faral di dégg ñuy wax ne développement mooy infrastructure mais wax jooju gàtt na mais la muy ëmb foog ñu faram fàcce ko leeral leen ko yéen sama mbokki Sénégal infrastructure kenn bañu ko dafa war a am ñu lii jëm ci tali lii jëm ci chemin de fer lii jëm ci ndox bu ñu naan forage lii jëm ci ay barrage lii jëm ci centrale électrique yooyu yëpp dañu ay infrastructure la mën na ci sax boole ay bâtiment parce que quand même kuy tabax hôpital dafa laaj bâtiment kuy tabax usine dafa laaj bâtiment loolu yëpp en réalité kenn bañu ko war na am ci politique publique war na am ci économie mais dama leen ne ñun fu ñu tollu Sénégal ñun duñu France duñu États-Unis fu ñu toll ci Sénégal dama ne waa Benno Bokk Yaakaar ak de manière générale ñu ŋànk politique publique fii ci Sénégal ne leen infrastructure soo koy defar da nga war a am projet industriel ci ginnaaw daanaka mooy ban façon usine laa bëgg ban façon usine laa bëgg a yóbbu Matam ban façon usine laa war a yóbbu Saint-Louis wala Tambacounda su boobaa nag lay xam yan infrastructure laa fa war a def ndax tali la war a doon ndax raay la war a doon ndax ban façon centrale électrique la ban niveau de centrale électrique loolu mooy jox sens infrastructure soo defulee loolu luy xew da ngay ne damay defar ay infrastructure parce que effectivement am nga ñu lay lebal pour ngay defar infrastructure parce que dëkk yu am doole yi les pays industrialisés ak yooyu ñuy lebale xaalis ñooñu dañu am ay entreprise ci ginnaaw yu ñu bëgg entreprise yooyu liggéey muy entreprise infrastructure ba mu mënta doon muy chemin de fer moom nañ gis ak Alstom ci terre bi muy leneen tamit par exemple ay tali yi ak yu mel noonu gis nañ ne Vinci mi ngi Côte d'Ivoire Vinci bu bëgg na dugg fii ci Sénégal bëgg na defar Ila Tivaouane donc dinañ la lebal xaalis pour loolu kon nag di leen wax ne su leen duggee ci schéma boobu mooy schéma Amadou Ba mooy schéma PSE mooy schéma Macky Sall schéma boobu infrastructure lay jur mais ci biir infrastructure yooyu amoo doo ci am objectif doo mën a natt yow ci sa biir koom-koom infrastructure boobu lan la lay andil dëgg-dëgg soo koy xoolee parce que da nga koy defar noonu pour defar ko évidemment la muy andi mooy xam nañ ko mooy corruption bu mag lu war a jar 3 francs eh bien 5 francs nga koy jëndee 2 francs yi ñu séddoo ko entre ñoom wala infrastructure bi ci boppam mën nga ko defar te baaxul day teel a yàqu day teel a périmé yooyu yëpp parce que effectivement infrastructure bi ci ginnaaw du projet industriel moo koy dundal du projet industriel moom moo tax bu jóg loolu moo tax ma leen di wax ne il faut faire très attention ak wax jooju ay waxu naxaate la soo xoolee bu wax ay waxu dóor la effectivement pour mën a jël xaalis réew mi parce que de toute façon xaalis boo leer tey suba di nga ko fay ak ay intérêt te peuple bi moo koy fay ak intérêt moo tax ngeen bàyyi ci xel lool déglu bu baax la ma leen di wax développement du loolu développement mooy fu ñu toll nii mooy dañu war a andi fii ay usine xale yi liggéey fa la Sénégal toll loolu mooy développement tey loolu nag fu mu mën a am dafa laaj effectivement nga am gis-gis nga am yéene nga xam Sénégal naka nga koy organiser ci pôle ay régionaux de développement nga xam région bu nekk ban façon usine la mën a téye ñun pare nañu ci loolu soo leen ñu dénkee réew mi février 2024 dañ jël Sénégal teg ko ci yoon boobu ci raay boobu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu